yonent bi alayhi salaatu wasalaam abdullahi ibnu ubay ibnu salul moom doomam ci sahaaba yu mag yi la woon waaye baayam nag moo doon naafiq bu mag bi nga xamee ne feebar na feebar bi metti doom ji ñëw ne yonent bi sama baay day ndeysaan sonn na maa bëggoon day nga ñaanal ko yonent bi jël mbubbam ñaan ca jox ko musal ko waaye gis nga ko bu fekkoon barkeelu googu barke kon dana barke de ndax ci yonent bi lay jógee waaye boo gëmul yàlla barke mënul laa barkeel ndax iman nekku fa sol na mbubbam yonent bi deyaaleeg moom dem safara abdullah ibnu ubay ba mu dee nag yeneen ñi teg ko ci bunte jàkk ji comme doom ji saaba bu baax la yonent bi nag taxaw ca kanam ne defar leen sàppe yi nar koy jullee omar ibnul xataab téye ci loxoom ne ko féq ne ko doo ko fi jullee kii maag yow noo ko xamandoor naa féq la ku bon la baaxul santul yàlla doo ko fi jullee yonent bi ñëwaat ci kanam masla ma ngi rus doom ji daal di ne defar leen sàppe yi omar ne ko féq ne ma ne doo ko jullee ndax kii baaxul te ñun ñëpp noo ko boo ko xam mu ne ko waaw omar ndax du man la yàlla yónni mu ne naam yow la yàlla yónni waaye kii moom noo bokk xam ñun ñëpp ñu yónni wutit xam nañ ne baaxul kon nag doo ko fi ñaanal njëggal moos ak bonam gi yàlla di ko nar a jéggal alquran ne dal di wàcc dëggal li omar ibn alxataab waxoon yàlla ne wala tusalli bul jullee ala ahadin ci kenn minum ci yéefér yi maata koog deena abadan faw bu leen jullee wala taqum bul taxawit ala qabrihi ci bàmmeelam bul jullee kenn bul taxaw ci bàmmeelam armeelam kenn ci ñooñu kon ndeke borom xam-xam wala ku baax bu bokkee ci jullee ñu am ci yaakaar bu taxawee ci armeeli kooku itam ñaan ñu yaakaar ca ndax bu loolu amutoon yàlla du ko wax wala taqum ala qabrihi ndax qiyaamu nabi aw qiyaamu alaalimi bil qabri fihi baraka moo tax mu ne ko wala taqum ala qabrihi innahum ñoom kafaroo weddi nañ billaay ci yàlla wa rasul ak yonentam wa maatoo ñu dee wahum te ñoom faasiquuna way gën ak topp lañ waaw ñaari aaya yooyu ñoo ànd kon moo tax yàlla ne ko istaghfir lahum na nga leen ñaanal jéggal aw laa tastaghfir lahum wala bu leen ñaanal njéggal in tastaghfir lahum boo leen ñaanalee njéggal ñoom naafiq yooyu 70 marratan juróom ñaar fukki yoon it boo ko ñaanee njéggal lan yaxfir allah du baal yàlla mukk lawum ñeel leen zalika loolu bi annahum ñoom kafaro weddi nañ billaahi ci yàlla wa rasulihi ñu weddi ab yonentam loolu moo tax yàlla du leen baal wallaahu yàlla laa yaadi du jubal al qawma nit ña alfasiqina ñi di way génn ak topp ñi nga xam ne nag ñoo wuute woon ba demuñ xareb Tabuk sama borom ne fariha bég na almuxallafuuna ñañu wuute loo bi maqaadim seen toog ga ñu toog xilaafa rasulillahi wuute dem ca xare ba yonente ba dem na ca wa karihu bañ nañ an yu jaayidoo ñu jihaar bi am waalim seeni alal wa anfusim ak seen bakkan fi sabilillah wa qaaloo ña nga naan laa tanfiru bu leen génn di dem fil xarri ci waxtu tàngaay qul waxal ne naaru jahannam safaraw jahannama day ashaddu moo gën a tar xarran ci tàngaay law kaana yafqahuuna buñ doon dégg kon ñu xam ne aw tàngaay du tere topp yàlla fal yadxaku kon day nañu ree xalilan tuuti wala yëpp koo nañu jooy nag katiran lu bari ndax danañu dajeeg mbugalam yàlla jazaan mbir mu nekk dig pay bi maa kaano ci liñ nekkoon yëg si boo ne di fàggu ko léegi nag yàlla ne yonent bi gis nga naafiq yooye ci Medina ma wax la ne wala tusalli ala ahadin minhum abadan ma wax la itam ne istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir allahu lahum naafiq yooya bu ca julleeti kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne na ko bu leen jullee bul taxaw ci seen xabru bu leen ñaanal bu ñu dee bul fekkee seen ak suul te xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu daan suul ab jullit daf naan istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbita fa innahu al-aana yusalu bu ñu suulee nit ba sottal yonent bi daan wax ne ñaanal leen ko ngeen ñaanal ko njëggal ngeen ñaanal yàlla saxal aw layam ndax fi mu toll ñu ngi koy laaj ci loolu alwaqidi nee na jële nañ ci muammar mu jëlee ci zahri mu ne xusayfat al yamani mooy que yonent ba yónni woon ca xareb xandaax xusayfata ne yonent bi damaa woo ba ma ñëw mu ne xusayfa
maa ngi lay waxal ay dara jooju bu ko wax kenn mu ne ko lu mu doon mu ne yàlla nee na ma bul jullee diw bul jullee diw bul jullee diw bul jullee diw ay naafeq lañ ñu bari lañu ci dëkk bi ci Madina yonent bi nee na yàlla nee na ko bu mu jullee ñooñu mu ne ah Xusayfa bu ko wax kenn de mu ne waaw tax na ba gannaaw yonent bi bu ñu indiwaal niiw ci penc mi Omar ibn al-Khattab amirul muminin day jékki rek di xool Xusayfa bu wàccee jëm ca niiw ba moo xam ne kii kuñ war a jullee la mu ñëw bu Xusayfa te wàccul rek Omar xam ne kii kenn waru koy jullee moo tax yàlla ne ñooñu demuñ Tabuk muy naafeq yooyu ibnu ubay ak ñeneen ña fa in rajaaka allahu ndem delloo na la yàlla ila taifatin ci ab kuré minum ci ñoom fastaasanuuka ñooñu nga xam ne ñoo sàkku woon ci yow ndigal lil xuruji ci ñàkk génn googu faqul waxal lan taxruju dootu leen génn may ànd ak man abadan fawwa ci xare walan tuqaatiloo dootu leen xeex may ànd ak man adduwan benn noon innakum yéen raditum gërëm ngeen bil yonent bi alayhi salaatu wasalaam abdullahi ibnu ubay ibnu salul moom doomam ci sahaaba yu mag yi la woon waaye baayam nag moo doon naafiq bu mag bi nga xamee ne feebar bi metti doom ji ñëw ne yonent bi sama baay day ndeysaan sonn na maa bëggoon day nga ñaanal ko yonent bi jël mbubbam ñaan ca jox ko musal ko waaye gis nga ko bu fekkoon barkeelu googu barke kon dana barke de ndax ci yonent bi lay jógee waaye boo gëmul yàlla barke mënul laa barkeel ndax iman nekku fa sol na mbubbam yonent bi deyaaleeg moom dem safara